salaam gaay yi xam nga ni bëgg sa réew ci jaamu yàlla la bokk waaye xeex Amadou Ba ci farata la bokk parce que jël réew mi jébbal ko Amadou Ba toroxal képp ku dëkkee ci réew mi la lu tax Macky Sall dafay réew mi ci injustice boo xam ni képp ku farak moom lépp loo wax baax na donte ab safaan la lépp loo wax mu nëbbu la waaye képp ku àndut ak moom loo wax lu mu tuuti tuuti mu jël la làq la jant bi Macky Sall mooy fekk gor su set wecc tooñut sàccut jëlul di fi jàmbur fenut tuumalaatewul deful dara jàpp njàmbur mu fekk ko ca koñ ba mu nekk wax ja mu wax te àndu ci ak moom rek mu fekk ko fa tooñ ko jaay ko doole duma ko lax ko jant bi loolu mooy nguuru Macky Sall xamal ne nag Amadou Ba boo ko dénkee réew mi li ma la limal nii loolu lay continuer ci kaw Sénégal yi toog ci seen bopp yi wëlbatiku di leen not ba fu kenn xamut kañ lañu tàggoo ak moom kon xeex Amadou Ba farata la xeex Amadou Ba ba dootul yi ci Sénégal lu toll ni fepp suuf xeex Amadou Ba farata la bëgg sa réew ci jaamu yàlla la bokk